أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fun mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk biti réew tey bàyyi xel seen bu am solo bii muy le grand secret à wolof ñoo ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi dikkaat nañ ak yéen ci secret yu am solo yi leen indil tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci benn secret bu yéeme lool ci wàllu wërsëg lii day secret la boo xam ne jamono lu mu naqari loo tëju boo ko defee suñ borom ubbi say mbir ci lu gaaw a gaaw sax bala ñu ciy gën a sori ñu lay wax yow mi soog ñëw te dañu topp boo abonné gun nga abonné da nga partage vidéo bi mu gën a yaatu yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew foo man di nekk rek boo ñu contacter incha allah rabbi dina la defal seet gu leer wala listixaar gu leer nañ incha allah mbokk yi nga xam ne dañuy bëgg a bokk ci groupe bu whatsapp yi tamit buñ ñu contacter rek incha allah dinañ leen wax sart yi ne bokk ci groupe yi mbokk yi secret bi leen indil tey di ñaari aaye yu am solo lool ci wàllu wërsëg da nga bëgg wërsëg da nga tëju say mbir dafa dëgër defal lii nga xool incha allah bindal ka nal yaaquutu wal marjaanu 175 boo noppee nga teg si wajaxaltu lahu maalan mamduudan 174 bii 175 bii 174 bii da nga koy bind xadadu fidda bii nga bind ko xadadu amwaalu dunya boo noppee nga jël saafara si nga wut parfum kaafuur nga xoj saafara si wut tuuti sungufu xaalis ak tuuti sungufu or nga def ko ci jël parfum bi nga def ci nga xool mbokk yi lii de kenn du ko sangoo fukki fan ak benn muy 11 jours te suñ borom ubbiwut say mbir boo ko sangoo ba pare nag da ngay wut tàndarma nga saraxe ko képp ko am yéene jëfandikoo ko sàrt bi leen rek la mooy nga abonné ci chaîne bi da nga julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da nga partage vidéo bi lii lañ amoon yéene tey partage ko ak yéen mbokk yi bëgg garabi kàttan yi ñu leen di fàttali ne disponible na képp ku si yittewoo rek mën nga ñu contacter ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci yeneen i njëriñ wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf